jërëjëf El Hadj Jakarta yi dama bëgg d'abord nga xam ni Tivaouane li nga xam ni moom la conseil municipal bi voté pour Jakarta war ko fay par weer mooy Jakarta bu nekk war nga fay 3000 francs par weer 3000 francs par weer mooy 100 francs par jour par Jakarta ça veut dire que benn Jakarta bu nekk saa yow liggéey ba war nga fay 100 francs bu ñu ko calculer ci weer bi ça fait 3000 francs donc Jakarta maam bu nekk war nga fay 3000 donc loolu weer bu nekk Jakarta war na fay 3000 francs donc ñu waxtaan ak ñoom depuis presque at ñi ngi wax ak ñoom parce que daaw bi mu amee coow dañ leen woo ne leen coow waratu fi am ndax da ngeen di tàmm rek bu ma leen war a fay doo leen fay da ngeen di bàyyi ba gàmmu jot ngeen nekk mu nekk benn coow à chaque fois ngeen koy def mais loolu baaxul ñu waxtaan ak ñoom ñu ñëw ne léegi dañoo bëgg ñu def identification mooy Jakartaman buy daw si dëkk bi ñu xam ni Tivaouane nga bokk mooy nga am plaque boo xam ne mooy nekk sa moto parce que dafa bari ay accident yoo xam day am nit ñi dem daw te doo xam kan moo ko def loolu yëpp yàlla def ñu góorgóorlu ba loolu amatul bi ñu ko defee man leen comme noonu la dañuy fexe ba bu ñu defee nu mu tudd comment ça s'appelle bu ñu defee plaque yi dama si boole ci dafa naa leen defal gilet mu nekk plaque ak gilet yooyu ñu defal pour identification la ñoom bu njëkk ba bu ñu daan jënd plaque 10 000 francs la ñuy def pour plaque moom la ñuy fay pour plaque bi man ne comme plaque bi ak gilet bi léegi dama leen wax plaque ak gilet mais 6 000 francs ngeen di fay plaque ak gilet bi ça nous revient en 15 000 man ne kon daa leen bàyyi ngeen fay 6 000 pour que au moins wàññil leen ba ñu d'accord si loolu yëpp ñu d'accord si mu des léegi ñu war a fay truc ñu ne leen bu fekkee ni que nit fayul ba nga xam ne gàmmu jot na ku ci nekk dañ la taxé bu boobaa mooy ñi nga xam ne nekkuñu à jour comme tey par exemple heure bi ñu wax ni képp koo xam ne nekkuloo woon à jour da ngay bu ñu la jàppee da ngay nekk à jour ba pare ñu taxé la 20 000 donc xam nga kon tey jii koo xam ne fayul woon at bi dañ ko war a fayloo 24 000 mooy 8 mois yi nga xam ni fay ko ba pare fayloo ko 20 000 bërkaat yi dem ba ñëw fii ne ma loolu dafa dëgër dafa métti man leen ñaar moo am dañ leen waxoon lii boobu ba léegi mais defu leen si dara ñu ne dañoo bëgg kat ñun fay benn weer ba pare dem liggéey ma ne déedéet mënul nekk parce que yéen nekku leen à jour déjà bu fekkoon da ngeen nekk à jour du nekk problème comme loolu dafa am taxation 20 000 au lieu ñu leen di fayloo 24 000 ba pare di leen fayloo 20 000 muy nekk 44 000 léegi bàyyi leen 24 000 fay leen 20 000 bi donc am ñu d'accord ñi d'accord ñu ngi fay ñi d'accord ñu ngi fay 20 000. am na ñuy fay. ñu ngi fay actuellement nit ñaa ngi fay mais daf ci am benn groupe boo xam ne peut-être ñoom dañ ne duñu fay groupe boobu moo indi coow bi mais du loo xamee ni que ñëpp la déedéet du ñëpp tamit parce que am na ñoo xam ne ñu ngi fay depuis 4 jours 5 jours am na ñoo xam ne ñu ngi fay 20 000 bi normalement am na ñoo xam ne aussi tey jii malgré mi ngi coow ak coow baa ngi bari mais am na ñoo xam ne ñu ngi fay ñu ngi dem di fay léegi nag coow boobu moo tax ñoom ñu ñëw koy attaqué maire bi toj ci ay vitres dellu dem ak perception toj ko attaqué fa ay vitres doog a dem aussi nu mu tudd national bi ne dañuy baare télé parce que d'accord uñ ci ñoom te muñ ci d'accord ñuy fay te mu waruñu fay loolu problème bi mais ça veut dire que nag il faut nit ñi xam ne que ki nga xam ne day jaay si mbedd bi élage di teg taabalam di jaay gerte caaf chaque jour maire bi da koy juddi 125 francs 125 francs boobu muy fay moom moo ëpp liñ daal laaj borom jakarta bi te borom jakarta bi lu mu néew bu wàcc bu ngoon jotee dana wàccee 3000 francs wala 4000 francs 3000 francs nag bu ñu la ci fay laaj 100 francs nga ne doo ko fay ça veut dire que naroo fay lii rek mooy indi coow bi leneen indi coow léegi ñu man wàññil naa leen dèjà la ñu waroon fay plaque bi ñu ko doon jëndee 10 000 ma jël plaque ak gilet jox leen plaque bi nii lay mel ne leen plaque ne leen gilet bi aussi day ànd ak numéro plaque bi lan moo tax ñu def ko mooy dañuy bañ ëllëg nit def accident daw te doo am numéro ñu boole plaque beeg numéro yi kii sax dafa waroon boole ñaari plaque yu ànd mais loolu moo gën a logique
pour ñu xam ne plaque bu nekk dafa ànd ak gilet boppam ñu leen koy fayeeku 6000 te ñoom plaque dong la ñaan am dina ñu leen ko fayeeku 10 000 kon léegi kon ñun def nañu pour au moins leen arranger donc ñun amuñu vraiment problème bi nga xam ne moom la ñu am problème bi ñu am rek mooy ñoom daf ci am ñoo xam ne bëgguñu fay am ñoo xam ne bëgg nañ fay ñi bëgg a fay ñi ngi fay léegi nag képp ko xam ne jàpp nañ la ba nangu sa engin boo demee da ngay fay retard bi mooy 24000 bi ak 20000 muy 44000 mais 20000 actuellement dañu ne ñi bëgg a fay nañ ñëw fay ñi bëggul fay nag kuñ ci jàpp nga xam ne yow dañ lay teg li nga xam ne moom la yoon teg parce que yow yaa bañ a fay ba boobaa yow da nga yaakaar ne yow mun nga sàcc wala mun nga raw parce que am na ci ñoo xam ne nee nañu dàqanteeg policiers yi bañ a fay moo leen gënal fay mais ñu dàqanteeg policiers yi bañ a fay moo leen gën a fay loolu la ñu wax loolu mënuñ si dara comme ñoom dàqante lañ jël ne dañuy dàqante pour fay ñu si daan leen je pense que loolu aussi mën na nekk. est-ce que bàyyi leen ñuy dàqante ak policiers yi solution la est-ce que ñi nga xamante ni si gàmmu la ñu nekk am na ñu war a gérer circulation bi am na ñu war a gérer sécurité muy la police gendarmerie ak yenn détachement yi ñëw. est-ce que jarul la mairie collaborer ak ñooñu pour mën a régler situation. ban genre collaboration nga bëgg collaboration bi ñu waroon def yëpp def nañ ko ak ñoom wax nañoo ñoom li ñu war a wax ak ñoom yëpp bu fekkoon ne que waxuñu woon ak li ñu war a wax ak ñoom kon am na ci ñoo xamee ni que am na ci ñoo xam ne kon te du ñu fay. donc ki dafa wax ni est-ce que doo mën a collaborer ak police ak gendarmerie pour régler loolu waxul booy yi. parce que ñu nekk en plein gàmmu. non loolu réglé nañ ko. am na lu xew présentement au niveau de Carrefour et que loolu aussi en tant que Tivaouane Nord du doon. non lii rafetul moom ñoom ñoo koy indi parce que vraiment aussi il faut que ñu nangu benn affaire ñoom lii rafetul man dama jàpp ni ñii def ñi rafetul mooy ñi nga xam ne dañoo ñëw si dëkk bi pour liggéey rek te man dëkkuñu fi loolu aussi lu am solo la. ñi nga xam ne dañ ñëw pour liggéey ci rek ñoom ñoo fi def li nga xam ne yiwul loolu il faut ñu nangu ko aussi affaire bi jarul laqatu. waaw mu ngoog c'est-à-dire ñi fi dëkk Tivaouane di fi liggéey ñoom ñi ngi liggéey ñooñu amuñu problème ñi ngi fay ñi nga xam ne nag fayuñu nekk ci ay trouble mooy ñi fi dëkkul nga xam ne dañ fi ñëw rek pour daan seen yoon demaat seen yoon ñoom ñooy trouble ci biir dëkk bi ñooñu nag dañ leen di bàyyi ak la loi c'est ça la réalité que tamit ab lu nekk aussi nañ ko bàyyi ak fan la war a jaar rek. mais lan lañ xalaat actuellement nii noonu la ñu war a def parce que aussi ak lu mën di xew bu ñu sañoon aussi vraiment ñoo am solution. parce que li ma la wax sànq rek ñu la xale yëpp yaay seen bàyyi. waaw donte la dañoo jàdd ban solution nga yaakaar. El Hadj mën a def El Hadj boo amee doom munoo wax kii daa jaaral fee kay jaaral fee am na yoon ñaari possibilité moo fi am bu ñu tegoon lépp ci yoon amul kenn koo xam ne fayloo te doo fay 44000. bu ñu ko dindee ba day leen fayloo 20000 bëgg a jàmm bëgg yoon moo taxoon ñu di ko def bu demee nag léegi nag ñoom bëgguñu loolu nag vraiment day am loo xam ne nag. 26000 bi ma ci dégg ñu naan dañ leen koy fay 26000 bi lan moo ko. non 26000 bi xam nga mooy lan plaque bi ak identification bi muy 6000 francs bi. loolu pour identification loolu jote wala ak li ñu war a fay 20000 bu moo si nekk mu jeex vraiment 20000 francs yi ñu leen fayeku ku war a fay 36000 ci at ñun la fayal 20000. vraiment wax ji waratu woon bari 36000 bu dul dara 36000 la ñu war a fay bu ñu leen fayee ko 20000 war nañu tàmm nag di fay nag 3000 francs par weer ngay liggéey Jakarta di ci gagné 70 000 francs 70 000 francs wala 80 000 francs wala 100 000 francs par weer te mënoo ci fay 3000 francs naroo ko maire bi nag pour mu fonctionner tali yi ñuy defar ak li ñuy teg yëpp dafa am yoon loolu yëpp mënuñu ko def nag te kenn du fayeku loolu maire bi aussi il faut mu am recette. trouble yi booy di def ñu gis ni indi nañ ay kuñ ci jàpp lan nga yaakaar ne. mais bu ñu la jàppee ñooy yóbbu leen rek li yoon wax ñu teg ko sa kaw. voilà association yi rek laa bëggoon xam. non association yi recevoir na leen plusieurs fois dootuma recevoir kenn actuellement on est sur le plan de l'application léegi on laisse les textes avec la justice les gens vont faire ce qu'ils vont ku si ñëw sama kër nag loolu daal nga xam ne yaa ko teg sa bopp wasalaam.